di nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel xibaar Rewmi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax baax di leen jaajëfal di leen ndokkeel bu baax a baax di ñaan suñu borom defal leen jàmm réew ak bitim réew ñu ngi fii nga xam ne mooy di Tivaouane si salle bi nga xamante ni mooy dend ak sawiye maam El Hadji Malick rawatina nag kër Serigne Babacar Sy fi nga xam ni moom fi la cérémonie officielle gàmmu Tivaouane doon amee édition 2023 ànd ak délégation bu am solo ñëwoon fi teew fi ku ci mel ni ministre de l'intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome waaye itam ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo ak itam mboolem jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu dem ak dikk ak itam wàllum tabax ak ci biir réew mi moom itam ñëwoon na fi waaye tamit ki ci nga xam ne mooy représentant du xalif Serigne Mansour Sy moom itam mi ngi fi woon ak mboolem njabootuk Serigne El Hadji Malick Sy Serigne Abdou Assis Sy ay tamit Serigne Habib Sy ak itam mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndaloon macha allahu taala li nga xamante ni nag moom lañ fi jot a yëkkati ci ay kàddu bokk na ci nag muy ministre de l'intérieur muy dellusiwaat na ci taarixu gàmmu ak itam lan moo wundu gàmmu ak itam bu ñu waxee gàmmu dëgg-dëgg gàmmu moom ministre de l'intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome yëkkati na fi ay kàddu yu am solo waaye tamit ki nga xam ne mooy sëñ Mansour kontaan na ci trop macha allah ay tamit sëriñ Habib ak itam mboolem njabootu maam El Hadji Malick Sy tabarakallah ñoom it kontaan nañu bu baax a baax mu mel ni nag ki nga xam ni mooy délégation yi fi jot a ruusandi bokk na ci ñi nga xam ne ñooy corps diplomatique yi waaye itam seen représentant yi nga xam ne ñoo fi nekk lu ci mel ni ambassadeur bu Maroc moom itam teewoon na fi ambassadeur bi nga xamante ni moom mooy di bu Égypte moom itam ñëwoon na fi ak itam délégation yu am solo ñëwoon nañ fii nga xamante ni mooy fii salle bi nga xam ne fi lañ doon amele cérémonie officielle gàmmu Tivaouane édition 2023 waaye ki nga xam ne mooy représentant du xalif ku ne xam na ni xalif bi Serigne Babacar Sy Mansour yaram moom xaw a sutante waaye tamit xaw a jëm mag looloo tax mu yebal Serigne Mansour ak ànd ak njabootu maam El Hadji Malick Sy yëpp rek yéen a ngi ànd ak xibaar Rewmi TV macha allah gis ngeen ko niñ ko amele ci suba xoolal leen bërëb bi nga xam ni mooy bërëb bi ziar yi rawatina nag jigéen ñi di ziare Serigne Babacar Sy waaye ci mosali Serigne El Hadji Malick Sy rawatina nag fépp foo xamee ni rek Serigne Babacar mu ngi fa macha allahu taala ànd nañ fa ak ñoom bu ko defee itam noonu la ñuy continuer àndandoo ak yéen rek xoolaat mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi waaye itam xoolaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy gàmmu si seen ay réaction ginnaaw cérémonie officielle bi naka la ñu ko dundee waaye tamit gisoon nañ fi couverture médiatique bu am solo ñoom itam ñëwoon nañ fi macha allah ngir fësal waaye feeñal xeeñtu liggéeyu maam El Hadji Malick Sy ak itam dëgg-dëgg gàmm noonu lañ ko defee fële ca Medina Baye macha allah Medina Baye nag ku ko wax dëkk boo xamante ni dëkkub Baye Niass la dëkk la boo xam ne dëkkub si Serigne Barham Niass la dëkk la boo xam ne leerul islam ma nga fa Cheikh al Islam Seydina Ibrahim Niass moom itam macha allahu taala xam naa du ñàkk itam dinañ am invité waaye itam koo xam ne borom xam-xam lay doon dinañu mën a jàngatal cérémonie officielle bi nga xam ni moom moo josandoo ruuse fii ci Tivaouane édition 2023 macha allah ànd ak sunu caméraman yi ku ci mel ni Mame Fallou Dieng ak itam waa xibaar Rewmi TV yëpp rek macha allah di leen jaajëfal ci accueil bi ak liggéey bu am solo bi ndax ku ne gis na ni gàmmu Tivaouane édition 2023 c'est spécial gàmm la goo xam ni mën nañ ni gàmm la ci gàmm yi kon njort nañ ni daal lépp luñ fi ñaan lu fi sëriñ bi ñaan yàlla sunu borom def tawféex ak taysiir waaye tamit doole ak itam njabootu maam El Hadji Malick gi yëpp bu ko defee itamit xam naa du ñàkk maam Fallou dina ma xoolal képp koo xam ni mooy njaboot gi ànd ak kilifa yi ñu xool liggéeyub maam El Hadji Malick Sy bu ko defee itam macha allah ñu daal di leen bàyyi ba ci kanam xoolaat yeneen kilifa yi incha allahu taala jërë ngeen jëf. incha allah jërëjëf comme niñ ko waxee rek mbokki internet di nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel xibaar Rewmi TV en direct fii nga xam ne moo di Tivaouane ci dëkkub Seydi Hadji Malick Sy ni ñu ko waxee rek cérémonie officielle bi macha allah jeex na ñu wéyal guddi gàmmu gi maa ngi fi ak ki nga xam ne mooy sama sang sama seex sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar yàlla nangu ziar waaw bés bi comme ni ñu koy faree defee rek yaakaar naa def nañ ko si jàmm vraiment déglu nañu waxtaan bi am na solo vraiment di gën a ñëwaat rek nekk taalibe comme ni ko ñëpp a ñëwee rek ci barke sëñ bi cérémonie officielle bi ku ne gis na sëñ Mansour ak itam njabootu El Hadji Malick Sy soññaan mbokki talibé yi waaye tamit yaatalaat bu baax gàmmu ak itam jàngalewaat jikkoy yonent bi salaay salaam naka nga ci mën a dellusiwaat. waaw foofu comme dañuy jàpp ni comme niñ ko waxee rek ni ko sëñ bi waxee rek ñun talibé rek nañ ko déggee noonu ñu gëm ni mbir mi loolu la su ko defee rek ñu jàpp rek ànd ak ñoom jubli si suñu borom yaakaar naa góor gi loolu la santaane tamit. macha allah góor gi loolu la santaane ba tax na guddi tey gii bu ñu doon wax
guddig lan la ak itam yéen ngëneel lañ ci mën a jàppee ci bisu tey bi. waaw guddi gi daanaka ngëneel yi bëri na comme juddu Seydina sanga bi la comme guddi bi dañ koy comme gàmmu la dañuy ñëw jaamu yàlla bàyyi foox bi parce que comme guddi gi boo xoolee sori na soriwul kon lépp lu si waaye jaamu rek su ko defee rek yiw lay doon kon ñu gën a góorgóorluwaat rek jàpp si diine bi jaamu yàlla suñu borom ci guddi gi. macha allah jërëjëf sang bi sant nañ la bu baax gërëm la bu ko defee itam dañuy wéyandi continuer xoolaat mbokki taalibe yi ak sang si ñoom itam naka lañ dundee bis bi bu ko defee maa ngi ak sama jëwrin doo xam ne macha allah sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. yaa ngi am jàmm baax. maa ngi sant yàlla bu wér alhamdulilah. yow mel ni yaa ngi gis cérémonie officielle bi jeex na waaye ku ne xam na ni gàmmu gi jeexul dañu koy fanaane ba bët set en tant que taalibe Seex ban réaction nga am en tant que ci cérémonie officielle bi sëñ Mansour. waa di ci am mbégte bu baax a baax rek ak kontaante ndax vraiment taalibe Seex moom képp kuy taalibe Seex boo ñëwee tey jii Tiwaawan boo toogee fekke cérémonie bi yaakaar naa da nga ciy am mbégte bu baax a baax a baax am nañ ci fierté bu baax wax dëgg yàlla liñ fi doon am yaakaar a dégg fii dégg nañ ko fi te incha allahu taala danañ ko topp ndax taalibe Seex moom day jëfe ndigal saa su ne rek déglu nañu cérémonie bi kàddu yi ñu fi yëkkati am na solo lool ñuy ñaanal kilifa yi rek suñu borom subhanahu wa taala gën leen sàmm gën leen a aar ñu gën ñu taxaw di ñu jiite di ñu orienté saa su ne rek ci tariqa bi incha allah di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm tamit yéen seen média bi vraiment seen liggéey mucc na ayib lool ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax a baax incha allah vraiment. jërëjëf sang bi tedd bi ñu ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal bu ko defee itam ñu wéy xool mboolem ñi nga xam ne ñooy mbokk yi bu ko defee itam incha allahu taala ñu xool liggéey bi incha allah continuer waaye tamit fii ci xibaar réew mi TV bu ko defee itamit comme ni ko sëñ bi waxee rek ab taalibe moom dafa war a nangu ndigal waaye tamit dégg nañ soññ yi waaye tamit dégg nañ li nga xam ne moom la fi kilifa yi wax xam naa itam du ñàkk ma xoolal la beneen mbokku taalibe boo xam ne du ñàkk moom it mu sànni ci ay kàddoom incha allahu taala waaye waa Koskas gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu amal incha allahu taala ci njiital Mame Fallou di ko gërëm bu baax a baax ko defee jaajëf jërëjëf Mame Fallou Dieng waaye jërëjëfal xibaar réew mi TV jaajëfal mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi doon topp gërëm leen sant leen jox leen dig daje ci kanam tuuti incha allah ñu wéyal guddi gàmmu gi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu